président Ousmane Sonko askanu Sénégal moo tax tey mu nekk prison président Ousmane Sonko askanu Sénégal moo tax ñëpp dañuy politiciens yi def kon kooku bu dee askanu Sénégal bu ma toogee li ma wax lépp dinaa ko def ko ngeen ko mën a jëm ndax bu ñu dafa maye ci deret moom mooy jiitu ci hôpital bu gën a yaramam ñu lépp maye ci deret bu nee lañ def bagage agricole moom mooy jiitu ci tool bu nee lañ def leneen mooy jiitu du politicien boo xam daan jiitu leen ma ñëw biñ ne combat bi sama bakkan laaj gis ngeen ne mënoon na ñàkk bakkanam kon kooku du politicien boo xam ne day def heure bu neex leen réew mu féetewoo ko mun nakar jëloon askanu kaay leen boobu Ousmane Sonko moo tax Diomaye mii mu tànn mooy ki gën a comprendre. ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. kenn du ñëw ci biir réew Nabou nag mooy seen njiit yaay Fall bu mag bi leen gën a jiiti sa diine jaay waa Cité kenn du yéen kenn du yéen. nañu xool ni ñuy gaaree bala ñoo tëjante kenn du yéen ci biir réew ana waa Cité tàccu leen seen bopp waay ana waa Cité tàccu leen seen bopp waay dama ni kenn du yéen kenn du yéen dama ni waa Cité ana ngeen kenn du yéen dama ni ku leen amul bëgg na leen waa dama ni lii la mu doon nii waa lii riis na di waa ñii moom ñii xanaa. jërëjëf Mansour maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp di nuyu waa ndokk bu baax a baax a baax a baax a baax di leen ñaanal yàlla ndax xaar bi yàgg na trop ndax fi ñu jaar tey moo bëri wala maa tàmbali di nuyu kilifa jotaay bi mooy chef de village di ko jox wàccuwaayam sëñ Talla Gueye chef de village ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax di nuyu ñi ñu àndal ci suba ba léegi ndax ku jóge sa kër 11h ba léegi te lekkoo naanoo kooku mën ngaa jaajëfal bu baax a baax a baax a baax kon mboolem ku toppoon ci coalition bi ànd ak ñun ba heure bi ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm di ñaan yàlla yaakaar ji ngeen am ci coalition Diomaye suñu borom bañ koo tas ndax loolu rek ngeen mérito beneen bi ci toppaat mooy lu ma ñëw ci programme bi ndax ni ko Mouhamed Lamine Bara loo waxee doy na sëkk ndax fiñ jaar fépp day mel ne coalition Diomaye lañ doon xaar pour mu ñëw kon loolu dañ ci sant yàlla bu baax a baax a baax a baax ndax ku xam département Mbacké li nga xam ne mooy département bi gën a delloo gannaaw ci nguuru Macky Sall ndax amul benn dëkk boo xamante ni jaar nga fa dëkkoon fa 20 ans ci ginnaaw jaaral fa te doo xamee fa nga dëkkoon li ma gën a remarqué ci département bi mooy am na commune yoo xamante ni boo fa jaaree li ngay njëkk a remarqué mooy ay kër yoo xamante ni gént di toxu Touba ak Mbacké te loolu jàpp naa ne musiba la te dara teguñu ko lu dul gouvernement boo xamante ni fulaalu yitey département Mbacké ndax 12 ans yi fi président Macky Sall toog benn yoon la mos a ñëw département Mbacké di fi immigré dara te yéen ñëpp yéen a koy fàttali ku ma ne lan la di nga demee lii muy hôpital Cheikhoul Khadim kon kooku fulaalu département bi fay laalu leen tey jii boo demee ci département yi gën a rikkale ci Sénégal liñ jàmbar wàllu tëli liñ jàmbar wàllu ndox soxna si fi jógee léegi génn ab bitel gën a rooti jàmbat yi mu am bu eggee Touba loolu la ñu jàmbat donc la ku ci nekk xam na fii ci ndoo ko fi ñu taxaw li ñu gën a yaakaar pour di ko dundee mooy mbay mbayum noor di ko dundee waaw responsable jeune bi fi taxaw léegi wax li mu wax yéen ñëpp dégg ngeen ndax lii moo ngeen sant yàlla ci Sénégal léegi ndax ñu mel ne ñoom seen at yi duñ ko daa am li ñu daan yittewoo mooy am foofu mais daawu yittewoo lu doxal seen réew kon day wane ne président Ousmane Sonko li mu réussir ci géopolitique Sénégal loolu mën naa rendre hommage bu baax a baax a baax ndeysaan tàccu leen waay kon ñu ngi leen di encouragé di leen félicité xam ne Sénégal mënut a dox mukk te dugaloon leen seen loxo ndax léegi ngay dégg ku am 35 ans naan la ndaw laa maam Thierno borom Daaru Muti bi ko sëñ Tuubaa di dénk yoonu mu dem ci géej gi moom bu amee ñaar fukki at ci lay yem ndeysaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy responsabilité ngeen fukki at la am Seydina Ali kon jàpp naa ne responsabilité l'islam yàgg na koo jox ndaw responsabilité yoonu murid yàgg na koo jox ndaw léegi nag day am 40 ans naan maay responsable sax kon ñu war nañoo xam ndaw ñi lan mooy seen responsabilité ci réew mi te kuy
falu ñun ñoo la fal kuy falu ñun ñoo la fal Abdou Diouf ak nguuru socialiste bi ñu fiy nekk di rajo réew mi Abdoulaye Wade li mu daan wax ñi may fal juddooguñ kon 2000 génération bi faloon Abdoulaye Wade mooy génération bi nga xam ne dañoo amoon 20 ans ndax suñu yaay yi ak suñu tante yi dinaan woote juróomi yoon ci benn bis bi ñëwee ndaw yooyu ñoo ñëw sécuriser vote bi jiital Abdoulaye Wade dugal ko pale kon ndaw ñooñu tey jii ñoo porté projet bi ndax projet bi ñu door a judd li ñu daan ñaawale mooy projet bi ci réseaux sociaux yi la yem projet bi ñi ko gëm ko mënuñoo voté ji trouvé ngeen ko mars 2021 ndax biñ jiitalee Ousmane Sonko dañ koy sànq yéen ndaw ñi yéen taxaw ne Ousmane Sonko kenn du ko sànq premier juin bi ñu ko condamné te dañ koy tëj ci lu ñu yoon yéen ndaw ñi yéen def faire face président Macky Sall ba réussir waaw Ousmane Sonko buy dugg pale yéen ndaw ñi di ngeen suyee responsabilité bu ma sëkk te kenn waru leen ko suyee dama kon maa ngi leen di encouragé di leen félicité di wax pour ngeen am taxawaay ndax comme ni ma ko waxee léegi mbayum noor dafa am solo fii di ndokk ndax ñun bi ñuy gën di nekk xale ñi daan gis suñu yaay suñu tante yi bu ñu daan ñëw marché Ocass koo ci gis mi ngi yor ab paanam di jaay salade wala nga jaay naanaa di ci dunde honorable député soxna Fatou moom Mbodj mii bi ministre bi nga xamante ne mooy wàllu hydraulique ak assainissement muy Serigne Mbaye Thiam bi mu ñëwee assemblée nationale dégg ngeen mu posé ab question bu am solo mooy tooli ndokk yi nga xamante ni chaque année bassin d'irrigation bi mabbu yàq tooli jàmbur yi lan ngeen ci jël pour ay disposition bi loolu dul amati ak ndax pare ngeen pour dédommager ne wala déedéet loolu moom posé na question ministre bi te yaakaar naa tontu nañ mu ngoog ki nga xamante ni bañ ko faree ba léegi heure bu assemblée nationale amee plénière dina taxaw di tudd say doléances boo ko xaarut pour ñëw ndokk pour politicien loolu moom dama nekk wax pour mu teel a leer kon ñu ngi leen di ñaanal yàlla te wax ngeen jël seen responsabilité programme président Ousmane Sonko di ko Mamadou Lamine Bara waxee leer na naññi ndax programme bi di ko gën a leeral mooy li ñëpp bokk ñëpp jot ci loolu leer na ci olof la mooy li ñëpp bokk ñëpp jot ci li ñëpp bokk ñëpp jot ci kon yéen waa ndokk da ngeen war a jot seen wàll ci réew mi bisu Sénégal bii ñuy woote woote wuñ ko pour Agnam woote wuñ ko pour Touba woote wuñ ko pour Mbacké dañ ko woote pour Sénégal yëpp muy 7000 et quelques milliards 7000 milliards yooyu ndokk da ci am wàll Daaru Muxti am ci wàll Touba am ci wàll commune bii ñu nekk tey jii nii muy commune Madina am ci wàll te commune Madina boo ko wëree ba mu daj doo gis benn tali bu ñuul boo xamante am na fi loolu gis nga yoon la kon loolu Ibrahima Diop kenn du ko defal yéen a jël seen responsabilité moo tax président Ousmane Sonko li mu xam mooy budget Sénégal bii nga xamante ni yéen a dafa nekk budget ndax yéen a joxe seen dërëm seen ñaar dërëm mooy da koo fas yéene séddale mu maanu séddale mu maanu mooy bu ko defee Touba ni mu ciy gisee boppam loolu la ci ndokk di gisee boppam li ngeen di kaas kenn du leen ko kaasal yéen a taxaw jël seen responsabilité man jàpp naa ne département Mbacké xam naa ne Touba dañ koy gañe Mbacké yaakaar dañ koy gañe mais musiba la dama koy baal maat musiba la élection yi jot le 24 mars jot ñu ne benn commune Macky Sall gañe loolu defet la ci ñun loolu defet la ci ñun ndax 12 ans léegi laa jóge Madina ñu doon ànd benn école locale dañ ko tabaxalee depuis 2014 école bi mënuñ ko inaugurer loolu est-ce que jaadu na te waa conseil départemental ñoo ko tabaxoon liñ laaj mooy ñu avec ay jàngalekat yóbbu fa ay table classe pour mën a jàngale normal te ba léegi inauguré bi kon jàpp naa ne koo xamante ni mun naa inauguré ak école yóbbu fa ay jàngalekat kooku gën a diggée leen moo ko bëgg du ko def kon politicien bu fi ñëw di politique yéen a ko war a bàyyi mu gën fii def politique ndax dañ leen di fontoo yéen war a jël seen responsabilité président Ousmane Sonko askanu Sénégal moo tax tey mu nekk prison président Ousmane Sonko askanu Sénégal moo tax ñëpp def ni politiciens yi def kon kooku bu dee askanu Sénégal bu ma toogee li ma wax lépp dinaa ko def ko ngeen wax ko mën a jëm ndax bu nit ñi maye ci deret moom mooy jiitu ci hôpital bu gën a yaramam ñu maye ci deret bu dee leen def bagage agricole moom mooy jiitu ci tool bu dee leen def leneen mooy jiitu du politicien boo xam daan jiitu leen ma ñëw biñ ne combat bi sama bakkan laaj te gis ngeen ne mënoon na cee ñàkk bakkanam kon kooku du politicien boo xam ne day def heure bu neex yow mu féetewoo ko mun naqara jotee mun askanu kaay leen kooku du Ousmane Sonko moo tax Diomaye mii mu tànn mooy ki gën a comprendre projet Pastef Bassirou Diomaye Faye mooy ki gën a comprendre projet Pastef programme bii ñuy demee campagne Bassirou Diomaye Faye ay cadre parti bi ñoo ko bind Bassirou Diomaye Faye mooy administrateur parti bi banqaas yi ngay dégg ci parti bi muy musi muy modab muy magi Pastef lépp Bassirou Diomaye Faye moo ko installé kon bu ñuy wax projet Pastef mën naa li ko gën a comprendre mooy Bassirou Diomaye Faye kon président Ousmane Sonko juumul choix bi mu def ci Bassirou Diomaye Faye kon maa ngi leen wax ngeen focus te bàyyi détails yi ak débat yu terre à terre yi benn objectif lañ am mooy jële fi nguur gii fi nekk par Bassirou Diomaye Faye premier tour bu boobaa Ousmane Sonko du fàtte Touba waaw bi ñuy doon def assemblée nationale nga xam ne amagul dara
li njëkk a def mooy jël vice président groupe parlementaire bi ne Touba laa koy jox man bi maay vice président groupe parlementaire. waaw kàddu la waay. jàpp leen ay ministre ak ay DC ak yeneen ak yeneen dinañ génne ci département Mbacké bokk ci gouvernement président Ousmane Sonko ak Diomaye Faye. amiin waay amiin. gouvernement Macky Sall 12 ans la fi def 12 ans poste ministre bi gën a tuuti département Mbacké amul. barki démb la ñu doon am ministre boo xamante ni tekkiwul dara muy Galaba te ministre sympa li ñu ko njëkk a def mooy état ay fonction waaye ñu ko jox loo xamante ni budget sax mënul 5 milliards est-ce que loolu ministère la kon jàpp naa ne ñun dañoo war a jël suñuy responsabilité ndax Abdoulaye Wade bi fi nekk dara am ñaari ministre ministre éducation nationale muy Moussa Sakho Iba Gueye Abdou Diouf Kassale ko da am ay DG président Macky Sall 12 ans toog na ko fi Moussa Fulal département Mbacké kon ñun waa département Mbacké nañ jël suñuy responsabilité am na bu dee compétence am na fi bu dee détermination am na fi bu dee engagement am na fi dañoo population bi ëpp ay nit ci Sénégal kon war dañoo def politique politicien boo xam ne dañuy ñëw pour si ba mu egg ca kaw bu fàtte ñu loolu dafa war a arrêté ci département bi. ndeysaan kon jël leen seen responsabilité nga xam ne yéen ndaw ñi kenn du leen defar réew mi bàyyi leen tey boo demee ci dëkk yi ba département bi yëpp bi ko sëñ Touba di sanc Touba gii di yebal seex yooyu ñu sanc dëkk yi foofu ab bot la war a àll ñoom ñoo fa nekk di góorgóorlu boo demee Madina dafa gën a am symbolique ab sëriñ ñoo ko fa def muy si Mbacké Madina boo demee ministère dafa gën a symbolique waa kër Mame Mor Diarra ñoo ko fa def kon état lan la defal département Mbacké fii ñu taxaw nii nee nañ courant bii si Abibou Sëñ Fall moo ko fi indi waaw fii ñu taxaw nii nee nañ poste de santé bi si Abibou Sëñ Fall moo ko fi taxaw waaw kon nan ngeen di contribuer ci kees Sénégal mu jariñ loolu da ngeen ko war a arrêté Mbacké bi ñu taxawee ne mënuñoo naan ndox mu neex dañoo taxaw bara defeer état bi ñu abat dem maintenant ku ne indi facture duñ ko fay ndax mënuñ dafay facture ñu doon jox ndox mu bon état bi dafa jël responsabilité génne 50 milliards dem Sadio mën na fa fukk juróomi forage indi ko Mbacké pour ndox mu neex mën a am kon fu la googu waa Mbacké am yéen waa ndokk am leen waaw jël seen responsabilité sanctionné leen buñ nga am benn xob buñ nga am benn xob ku fi ñëw toroxal leen ko te xam ne Macky Sall bëggul Mbacké bëggul département Mbacké surtout maa rek candidat bi nga xam ne kenn bëgg ko moom mi ko tànn sax bëgg kon kooku bu fi amee xob alkan la seen bopp Moustapha Diouf Lambaye wax na ko léegi boo demee kër Bassirou Diomaye Faye dafa fekk am mbaam mu yéene fekk fa dong fekk fa leneen leneen Amadou Ba comme réalité réew mi ndax fi mu juddoo mooy Sicap comme Abdou Mbaye ak ñeneen ak ñeneen kooku boo leen ko joxee réew mi day yóbbu réew mi ci alkande ak foo xamante ne kenn souhaité wu ko woon kon nañ jël suñu responsabilité xam ne Bassirou Diomaye doomu baykat la mën naa la bi muy judd sax boo yenee saret yi lañ ko yóbbu pour yaay mën ko wasin kon kooku li Sénégal yëpp dañ na ko kon jël leen seen responsabilité ñu fal ko 75%. waaw kooku la neex ndax président Ousmane Sonko bu sell bi tudd na ko ci génn ñëpp ne ko 75% rek 75% mën na nekk asalaamaaleykum wa rahmatulah jërëjëf sëñ bi mooy Serigne Cheikh Thioro Mbacké honorable député ngeen may ko loxo bu baax a baax tàcc leen ko waay tàcc leen ko bu baax a baax a baax ñoo ngi ànd ak honorable député Soxna Fatma Mbodj tàcc leen ko bu baax musique ñoo ngi ànd ak le coordinateur départemental Ahmadou Lo tàcc leen Ahmadou Lo bu baax ñoo ngi ànd ak le directeur campagne bu commune bu Touba muy Mouhamadou Lamine Bara Lo. Mouhamadou Lamine Bara Lo tàcc leen ma ko waay. ñoo ngi ànd ak chargé communication bu Pastef Touba muy Ababacar Sarr ngeen may ko loxo. tàcc leen Ababacar Sarr yaay. ñoo ngi ànd ak trésorier bi nga xam ne mooy denc koppar yi muy Serif Diop bu Mbacké. ndeysaan tàcc leen mu Serif Diop bu Mbacké waay. ak adjoint Biram Diop Biram Diouf mi nga xam ne moom mooy adjoint Serigne Cheikh Thioro Mbacké mii mi nga xam ne tamit yàgg na def liggéey fii ci département bi. moom Biram Diouf. bu Pastef demee ba si fii. kana bokk na ci ñi nga xam ne ñoo njëkkee indi fi président Ousmane Sonko. moom Biram Diouf. moom Biram Diouf. waaw waaw kon may ko loxo bu baax a baax a baax a baax. tàcc leen Biram Diouf Biram damaa bëgg ngeen tàcc ko. ñetti raccak laa bëgg ba ñeent. raccak tàcc tàcc. nee leen raccak tàcc tàcc. Biram de jar na ko. Biram de jar na ko tey. aka gore. Biram de jar na ko. Biram nii dafa gore. ndeysaan Biram a ngoog. Biram Diakhar Diouf mi nga xam ne moo nar a fal Bassirou Diomaye Diakhar Faye. affaire moo ngi ànd nag ak jàmbaar joo xam yéen ñëpp xam ngeen ko. jàpp nañ ko fi ñaari yoon ngir président Ousmane Sonko muy jàmbaar joo xam ne daw muy Serigne Assane Mbacké ngeen may ko loxo bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. waaw ndeysaan tàcc leen Serigne Assane Mbacké moom seen ateex mu Cheikh Mamadou Fadel borom di ñoo ngi ànd aussi ak jàmbaar joo xam ne foo gis ko FM gis ko ñoom ñaar du ñaar benn lañu muy Serigne Moustapha Diouf Lambaye. Lambaye bi bu baax a baax a baax. Serigne Aliou Diouf Lambaye tàcc leen ko bañkat bi jàmbaar la. ñoo ngi ànd aussi ak Babacar Gueye mi nga xam ne aussi jàmbaar la
nekk responsable Pastef Touba ngeen mayal ma ko loxo bu baax a baax a baax. tàccu leen Aboubacar Gueye waay bu baax. ñoo ngi ànd aussi ak Baye Djili Gueye chargé de massification Pastef Touba. ndeysaan doon doomi Serigne Moustapha Gueye mi nga xam ne moo jiite seex yi. mboolem seex yi. mboolem seex daa ko dosi. ngeen may ndeysaan tàccu leen Baye Djili Gueye. ay sang rek la ko seex boole ay tànneef. ñoo ngi aussi ak ànd ak Madiaw Faye mi nga xam ne mooy coordinateur départemental bu JPS. ana waa JPS. ana waa JPS. ana waa JPS. ñu ànd ak Madiaw ak Soxna Nabou Faye ma dem Dembélé. ñoo ngi ànd aussi ak adjoint bi nga xam ne moo topp ci Madiaw au niveau départemental nekk coordinateur JPS bu Mbacké muy Moussa Ndiaye ngeen may ko loxo bu baax a baax a baax a baax a baax. tàccu leen Moussa Ndiaye bu baax. bu ñu limee ñooñu nag daañu lim jigéen ñi ndax dañoo nekk ci mois de mars. ndeysaan. te buy waxee mois de mars wax weeru jigéen dama koy faral di wax ñun moom wax dëgg yàlla. nangul connecté nangul connecté mi ngi noonu kay ñun liñ koy faral di waxee mooy ñun jullit ñun jigéen dañ koo fonk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee fii moo yëkkati jigéen jaare ko ci alquran ak ndigali suñu borom yi ba yonent bi ñëwee la jigéen yéeg boo demee ci alquran di ko ci saaru góor waaye am na saaru jigéen kon jigéen ñi yàgg nañu yëkkati te islam moo leen yëkkati yàgg nañu yëkkati te Sëriñ Tuubaa moo leen yëkkati ndax tey jii benn jigéen bi am màggal xam ngeen ko mooy soxna Jaaratullaahi Mariama. ndeysaan tàccu leen ko waaye yéen jigéen ñi tàccu leen seen bopp. bu ñu leen waaw weer bu ñu leen bis at mi yëpp jigéen lañ koy jox jigéen ñooy suñu yaay ñooy suñuy soxna ñooy suñuy jigéen may leen seen bopp loxo jigéen ñi. tàccu leen seen bopp yéen jigéen ñi. jigéen ñi nag ñoo ngi fi ànd ak soxna Ami Kounda mi nga xam ne moom mooy adjointe bu soxna Fatma Mbodj mi toog. soxna Ami Kounda tàccu leen ko bu baax waaye ñeen. ñoo ngi ànd ak soxna Awa Ndiaye. soxna Awa Ndiaye tàccu leen ko. jóge ba France ngir ñëw fii ngir def campagne ngeen may ñu ko loxo. tàccu leen ma ko soxna Awa Ndiaye. soxna Mame Diarra jóge ba Angleterre aussi moom itam ñëw fii ngir def ci campagne ngeen mayal ñu ko loxo bu baax a baax a baax. soxna Mame Diarra jóge ba Angleterre ñëw tey si fi. ngir campagne Anta Mbaye responsable Pastef Touba ngeen mayal ñu ko loxo bu baax a baax a baax. soxna Anta Mbaye tàccu leen ko waaye Sow. soxna Xadi Sow. li nga xam ne moom moo jiite massification bu musique bu Touba ngeen mayal ñu ko loxo bu baax a baax a baax. leen ko loxo bu baax a baax. ñoo ngi ànd aussi ak la Lyon soxna Nabou Faye ngeen may ko loxo bokku JPS. soxna Nabou Faye waa JPS. ko loxo bu baax a baax a baax a baax a baax. mënuñu nag fàtte ki nga xam ne moom moo yor xaalisu waa musique mu soxna Aji Seck ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. soxna Aji Seck nuyu nañ ko. ñoo ngi nuyu aussi ki nga xam ne nag fa la ñuy daanelee présentation yi muy Serigne Abdoulahad Diakhaté. ndeysaan dañu ko jiital. waaw waaw. muy doomi sëñ am mu sëñ Sëñ Amsatu Diakhaté nekk kilifa. ndeysaan sëñ bi ñoo ngi lay jox sa wàccu waaye Sëñ Abdoulahad Diakhaté. waaw waaw ndeysaan. dañuy tàmbale nag délégation bi moo toll noonu jël nañ temps ci tudd leen waaye mënul ñàkk. waaw mënut a ndax ñàkk. ay kilifa yoo xam ne dañuy bàyyi seen yitte ñëw soo ba léegi ànd ak délégation bi ànd ak caravane bi ak corps bi ni mu méttee ak Serigne Ousseynou Niang aussi ñoo ngi koy nuyu moom itam responsable la nekk jàmbaar dëkk fii ci dëkk bi di kilifa ci dëkk bi ñoo ngi koy nuyu ak Serigne Modou Mamour Ka moom itam jóge ba France ñëw fii nekk Toulouse jóge ba foofu ñëw fii ngir ànd ak ñun ci caravane bi. ndeysaan Modou Mamour Ka Toulouse. waaw tàccu leen ko waay. léegi nag kon dañuy dugg ci liggéey bi jox Baye Talla mi nga xam ne moom mooy chef de village dëkk bi kon dañuy jox Baye Talla kat mi nga xam ne moom mooy chef de village dëkk bi mu yëkkati ay kàddu ñaax waa dëkk bi jottali leen jottali honorable député ak kilifa yi fi toog doléance bi nga xam ne ñoom la waa dëkk bi manqué kon Serigne Talla Gueye moom lañu jox kàddu gi ngeen may ko loxo bu baax a baax a baax a baax a baax. may leen loxo sëñ Talla Gueye waay. may leen loxo sëñ Talla Gueye. waa ñu maase déglu ko.
Fall loo xool ba xam bii dana collecté man donc day mën ñëw rek man tamit yow roobul sa kii roof naa ko ma war a mën waaw waaw benn mooy kan bi may xaar wal diine dëkkab lislaam dëkk bu am boo xam ne dëkkab diine dëkkab taalibe dëkk boo xam ne lu waay di wut ci lu baax boo fi ñëw nag yàlla dana ko lu waay bëgg boo fi ñëw boo ko sàkkoo rek yàlla dana ko président lii nga xam ne moo nekk président yi jënd nekk ñëw na fii bii la fi ñëw yàlla dana mu def bii la fi ñëw bu bëggee am naa lu bëgg am waaw maanaam yàlla dëgg moom dafa am jafe-jafe li fi ñuy jafe-jafe mooy moom ndox 2000 fois li ñu may jëf li ñuy liggéey ndox ak liggéey ñoom bëgg na ci jàpp ci am na loo xam ne ay téere ñoom ci dëgg waaye nag wax dëgg yàlla pour liggéey mooy problème ndax ñu liggéey mooy problème ak yoon ak wax naa ko leen ci dem ci benn rajo carte de santé bii ñu ngi doon dégg su ma seetlu ma dooleel ko ba doon ak poste santé waaw ñu toog yàlla dogal na yaram bi ngeen bëgg ñu ngi yéen danaa la ko bàtt ni ngeen ko seen courage yi may amiin amiin waaw léegi après lamp yi bëtul lamp yi waaw lamp yi bëtul ci dañ toll ci dëkk bi waaw dafa ci dëkk bi dafa yokk boo ko seetlu nag ñu jàllale ko ci daal yi yëpp la wóor ba sama bopp taw bi joxe joxe ak yoon loolu jógee fii dem Daaru Baar bii waaw loolu suñu kàmmee rek tabarka jafe-jafe yi daal mooy suñu jafe-jafe li nga xam ne rek jàmm ak xéewal ak suñu amiin amiin yàlla defal amiin amiin salaamaaleykum amiin may leen ko loxo may leen ko loxo yaakaar naa li mu wax ci ay doléances Serigne Cheikh Thioro Mbacké honorable député dégg na ko te incha allah dina ko wax fa mu ko war a waxee bu demee ensemble comme nam ko doon defee ndax ginnaaw bu mu nekkul ci benn pouvoir ci la doon xeexal mboolem département de Mbacké mën nañ ne di ci xeexal Sénégal estimant bu ñu jógee ci élection yii ba Diomaye Faye jël réew mi ànd ak président Ousmane Sonko muy wenn saanu jam ñaar bu boobaa Serigne Cheikh Thioro Mbacké li mu yéene woon dina ko gën a man li mu bëgg na wax dina ko gën a mën a wax fa mu ko war a waxee kon ku na ko ñëpp tàccu te ñaanal ko yàlla eggal na ko yéeneen ndax département de Mbacké rek ko ñor waaye bu ñëw ndokk rek da nga xam ni ndokk moom mi ngi nii bay rek la ñuy def bay rek la ñuy def programme mu Diomaye nag mbay mi daf cee bokk waaye programme mu Diomaye tamit ni ci mbay mi bokkee fekkoon na toujours waa ndokk nekk ci waaye bu Diomaye dikkee dana leen ci gën a dooleel ñu ngi leen ci gën a dooleel mooy waa ndokk dañuy bay noor ñoom di bay nawet te Diomaye Faye programme am dafa bëgg a jàppale baykat yi ba ñuy mën a bay noor di mën a bay nawet te ku ñëw ndokk ni nga xam ni dañuy bay noor di bay nawet waaye tamit ku dëkk ndokk wala nga dëkk ci li ko wër xam nga ni heure bu nawet bi jotee bassin bi bu tojee li mu leen di yàqal ci ay millions li muy yàq ci tool yi waa ndokk yi li muy yàq ci seen liggéey bi kenn xamul fu nu mu toll te kenn musu leen a dédommagé kenn musu leen ne massa kon waa ndokk sonn nañ waaye incha allah 2024 ak Ousmane Sonko 2024 ak Bassirou Diomaye Faye ndokk jëm ca kanam Touba jëm ca kanam département de Mbacké jëm ca kanam incha allah Mansour. jërëjëf kaddu yi am na solo jërëjëf kaddu yi am na solo ci biir loolu dañoo war a jox kaddu Serigne Khadim Dieng waaye laata loolu rek dañuy lim léegi lingeer yi jàmbaar dafa am ay soxna yu ñu fàtte woon ñu jox ñu léegi seen i ñu aussi bëgg leen tudd muy soxna Roqia ak soxna Fatou Diop ay jàmbaar lañ ak soxna Diop bokk na ci ñi nga xam ne jàppoon nañ leen le 10 février daaw bi président Ousmane Sonko nekkee ba nga xam ne loolu yàq na sax ci njàngam mu doon fekk waroon def ba bokk nañ li ko yàqal soxna Diop mi ngi ci jotaay bi ngeen may ko loxo bu baax a baax a baax ak soxna Adama Diop yéen tam xam ngeen ko muy tiktokeur nekk ci tiktok bi moom tam di jàmbaar ak soxna Kiné Fall ak soxna Oumy Jigal ci biir loolu aussi kon dañuy jox kàddu gi am na aussi benn kilifa koo xam ne dañu koy wax muy Cheikh Bassirou Mbacké Moustapha Mbacké Anta moom itam nañ ci jotaay bi ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam kon kii jox kàddu gi mooy Serigne Khadim Dieng Serigne Khadim Dieng
ayo bismillah waa ndeysaan si la wax ci kàddu jeunesse bi Serigne Khadim Niang Serigne Khadim Niang tàccu leen Serigne Khadim waay tàccu leen Serigne Khadim waay ndeysaan asalaamaaleykum yéen waa Ndok maa ngi leen di nuyu kenn ku ne si tur ak sa sant di nuyu délégation bi fi ñëw di leen jox seen waaj waaye di leen wax masa coono ndax tey koor gi xam naa ne tàng na waaye nag li ngeen def jar na ko di leen nuyu di leen sant encore di wax ni fi mu toll nii mënoo wax coalition président Diomaye te sa xel demul ci président Ousmane Sonko loolu mënul nekk parce que Diomaye mooy Sonko mooy Diomaye loolu wax nañ ko waxati ko te duñ taay si di ko wax parce que loolu moo am kenn umbalewul ne la coalition Diomaye représente l'avenir du Sénégal parce que ëllëgu Sénégal la ñu wax Sénégal ci ensemble la lépp avenir bi nga xamante ni moo fi nekk président Diomaye Faye moo koy représenté ay millions ay milliers de jeunes ñoom ñoo ko gëm ñoom ñoo ko topp am na question yoo xamante ni nag ñun ñëpp la interpellé yéen suñu ay waajur yéen suñu ay mag yéen ñi nga xamante ni yéen ñu yilif te dañu wax ne kenn ku nekk yéen sàmm la te sàmm bu nekk ëllëg dinañ ko laaj nan la sàmm woon ay njabootam am ngeen possibilité ngeen sàmm seen njaboot sàmmeel bu jaar yoon ci seen carte vote yi nga xamante ni ëllëg moom ngeen di dem dugal seen bureau de vote ba moom moo nekk seen i yat yi ngeen wàññee seen i njaboot nekk seen lumière yi nga xamante ni moom ngeen di taalal seen njaboot aussi pour ñu am avenir bu leer destin bi nga xamante ni moom ngeen war a assurer seen i njaboot coalition Diomaye Faye rek moo leen ko mën a am moom moo leen ko mën a may coalition boobu moom moo nekk nii spécimen bu weex tàll bi représenté la paix jàmm ak salaam parce que dafa weex tàll li nga xamante ni war nañ ko wax aussi Sénégal dafa jëm ci une nouvelle phase dans notre histoire mooy le soir du 25 bi nga xamante ni incha allahu rabbi foofu lañ jëm délégation bi ñu ngi leen xamal ne village de Ndok kat yàgg na topp si ginnaaw politiciens yi yàgg na ci daw ci ay bëgg-bëggam tamit na dina saafarawul am nañ yaakaar ci coalition Diomaye bu ñëwee Sénégal émergent bi ñu doon wax ay at ci ginnaaw te mu nekk ay mirage nekk ay naxi mbaay dina fi jógee am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax a baax suñ doléance yi nga xamante ni kat depuis 2012 wala avant 2012 ba léegi ñu ngi ci topp ñu ci daw te mënul saafarawu ñun ñëpp xam nañ ko li ñu ëppal solo bokk na ci aw yoon mu ñuul li ñu naan yoon mu ñuul bëgguñ yoon mu xonk yoon mu ñuul kooku lañ bëgg boo xamante ni day rallier Touba ak Ndok pour ñu mën a dem transport boo xamante ni day dama ko ñëw bu fluide li nga xamante ni aussi ñor nañu ñun kenn ëppalewul ñu dëkku baykat lañ yàlla may nañu chance ñuy bay noor di bay nawet li koy firndeel mi ngi nii ngeen tiim bay noor bi suñ dër yi moo ñu koy may te dër yi bu fekkee ne amuñ ndox muy doy mi nga xam ne moom moo ñuy assuré pour ñu mën a bay gëm naa ni dañuy toll ak ñeneen ñi rek li ñu wax ne autosuffisance alimentaire bi nga xam ne dañ koy wax président Diomaye Faye aussi di ko prôné ci politique am wala li nga xamante ni moom mooy andiré waaw autosuffisance alimentaire boobu noonu ñun jàpp nañ ne ñun Ndok am na ci part responsable boo xam ne war na ci participer parce que bu fekkee ne jàppale ngeen ci ay forage parce que ñun loolu lañ soxla amuñu ndox bu fekkee ne da nga wax ne da ngay bay noor nawet pour téye sa jeunesse su dëkk pour ñu mën a toog fii liggéey duñ génn dem ay Dakar rek ay feneen di toltolaan loolu li ñu ko mën a may moo ñu am ndox mu doy suñu xur bii nii avant 2012 la taxawoon boobu ba léegi ni ñun suñu moyen bopp la ñu débrouillé wu pour mën a liggéey bu fekkee ne nag jàppale ngeen ñu jox ñu financement yu doy gëm naa ne Ndok li nga xamante ni moom la Touba soxla ci ay légumes ci lépp loo xamante ni culture maraîchage mën na ko yóbbu ay naanaa yi ngeen tiim ni yëpp Ndok kese mën na jox Touba ba mu doy sëkk li mu soxla ci léegi Ndok kese financement lañ soxla jàppale koo xamante ni dinañu mën a dimbale aussi te loolu li ñu gën a soxal xam ngeen ko mooy ndox ay forage la ñu bëgg pour bi taxaw na lu yàgg borom kër yi fi nekk dañuy tontalaan rek daanaka liggéey bi dañoo wul noonu te wax dëgg yàlla bëgg nañu ko si jàppale aussi te am nañ yaakaar ne président Diomaye Faye bu toogee incha allah rabbi si bëgg-bëgg yëpp dina saafaraw waaw ndeysaan li nga xamante ni aussi bokk na ci indépendance bi ñu wax parce que indépendance pour man mi ngi commencé ci nga mënal sa bopp parce que bu fekkee da ngaa indépendant ba pare yow li ngay soxla pour dundee ko da nga koy dem jëggaani yow tu n'es pas encore indépendant des na ba tey kon indépendance boobu noonu ñun waa Ndok am nañ ci part de responsabilité encore moo xaat ko muy mbay mi ñuy bay parce que Sénégal yemul ci nekkul benn entité rek Sénégal ay dëkk dëkkaan la pour nga développer Sénégal il faut nga commencer développer dëkk dëkkaan yooyu noonu te pour man dafa war a commencer suñu dëkk bi nii ñun doomu dëkk bi yéen jeunesse bi yàlla waxal am nañ part de responsabilité ci suñu ëllëgu dëkk bii nii parce que l'histoire du 25 ñun ñoo war a bind si histoire bopp ñun ñoo war a décider c'est à nous de décider parce que maintenant jox nañu la possibilité de décider spécimen bii ngeen gis moom mooy suñu avenir ñun ñii ñëpp
moom moo ñu mën a may li nga xam ne yàgg nañ seen topp mënuñ ñu koo mën a am li nga xam ne yàgg nañ koo xeex mënuñ koo am spécimen bu weex le soir du 25 moom moo ñu ko mën a assuré te ñun nag kenn du la gën a bëgg sa bopp kenn du la gën a bëgg sa bopp bu fekkee dañ lay xeex da ngay nangoo xeexal sa bopp aussi pour nga am li nga bëgg waaw wasalaam. tàccu leen ko waaye ndeysaan yéen waa Ndok tàccu leen seen doom tàccu leen ko kàddu yi am na solo ambitieux na kàddu yi am na solo te koo gis xam ne borom am na ambition ndeysaan mu ngi noonu Mansour di jàmbaar bokk ci PS bu commune de Madina di jàmbaar kon nag kii jox kàddu gi mooy Serigne Talla Gueye Cheikh Talla Gueye Cheikh Talla Gueye yow lañ jox kàddu gi nga wax ci kii mais nag ñu bàyyi xel ne guddi na te ci koor lañ duggee ñu xaw a koo gën a gàttal rek kilifa Cheikh Talla Gueye à vous la parole jërëjëf suñ soxna yi toogaay bi yàgg na lool. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu leen nuyu si turu jeunesse Ndok di leen dalal bon leen wax bienvenue dans ce village de Ndok oublié depuis fort longtemps par l'État du Sénégal parce que bon Ndok c'est un village dëkk la boo xam ne xam nañ ko bu baax a baax ci biir commune bu Madina département Mbacké surtout Touba parce que lañ fay utiliser si wàllu mbayu noor lu si bëri bon fii lay jógee bon te loolu jàpp naa ne war nañ see mën a jàpp naa ne liñ si gën a dooleel mooy kii nga xamante ne yaakaar nañ ko muy Bassirou Diomaye Faye désigné par Ousmane Sonko te Ousmane Sonko dañoo gis ne nit la boo xam ne nii li mu bëgg mooy changer maanaam système bi fi nekk te système bi gis nañ ne li fi nekk mooy toog muy dox ñii liggéey du ñu jariñ te loolu noonu dafay war a jug ndax ñi fi nekk nga xam ne depuis 1960 léegi ñoo fi nekk nekkaluñ fi lu dul seen bopp soo duggee si àll bi nit ñi ñu ngi góorgóorlu di bay di kii waaye amul benn financement te dañu la war a financer pour ñu mën a bay dundee tant que defuñ bay dundee autosuffisance alimentaire bi ñu wax noonu du mën a nekk waaw te loolu li ñu si mën a dimbali nag nga xam ne mooy tax mu mën a nekk le jour du 24 mars ñëpp dem si bureau de vote yi jël carte bii ñu Diomaye président yi dugal ko enveloppe dugal ci urne bi pour ñu mën a fal ki nga xam mooy Bassirou Diomaye Faye waaw léegi nag su boobaa ngir yàlla suñ Bassirou Diomaye Faye jëlee réew mi li ñu leen di ñaan mooy bu leen fàtte Ndok dafa yittewoo li nga xam ne mooy aw yoon parce que yoon bi yéen léegi dañu ñëw gis ngeen oto yu bëri dañu doon fonce yoo leen doon dimbale pour ñu génn te fii marchandise bi fi jógee pour ñu ko yóbbu Touba ba tey dañuy am ay difficulté pour transporter ko yóbbu ko Touba loolu noonu bëgg nañ vraiment pour ñu si dimbali en plus de ça soxla nañu ndox am nañu ko si ñu ko souligné léegi dëkk bi dafa ñu ngi am nañ ndox waaye ndox mi ñu am dafa bëri te liggéey bi ñu liggéey ndox mu bëri moo ko mën ndox mu doy moo ko mën te loolu faaw ñu am forage boo xam ne moo ñu si dimbali pour ñu mën ko mën a am autosuffisance en eau donc loolu moom ñu ngi leen si ñu ngi leen koy ñaan pour ngeen jàppale ñu si bu baax a baax a baax en plus de ça bon waaw en plus de ça léegi tamit nag may yóbbante bon jeunesse yi soxla nañ tamit ku leen jàppale si wàllu terrain lañ wax waaw parce que ñoom ay sportif lañ ay talent mën na fee génne ndax football bokk na léegi si li nga xam ne ay source économique la te bon ku leen jàppale tamit mën nañoo dem ba nga xam ne ay talent da fi génne ba mën a dikkaat moo di investir si dëkk bi ndax investissement moom ci dëkk beeg du gouvernement donc moo mën a def lépp waaw du gouvernement rek moo mën a def lépp te bon ñooñu noonu mën nañ see sukkandiku ba gën a développé dëkk ba lépp loo xam ne soxla woon nañ ko ñu am ko waaw ñu ngi leen di jaajëf bu baax di leen masawu coono ndax sonn ngeen lool koor gi mooy loolu jërë ngeen jërëjëf Cheikh Talla Gueye kàddu yi am na solo dig ngeen ci lu bëri ci wàllu autosuffisance état du Sénégal dafa mën a trahir histoire waaye ku xam Sénégal xam na autosuffisance amoon na fi avant 1960 fii rek ci Darou Rahmane Serigne Abdourahmane borom dër bi yàlla yokk leeram amoon na fi loo xam ne dañuy wax ne ku bëgg a togg ci mbéy ak fourneau daf doon bay ceeb amoon na def lépp jën am na fi lépp kon suñu état yii ñoom ñoo ñàkk fayda ñoom ñoo bëgg tappale ba tax tey Sénégal
après 1960 ba léegi ñu taxaw di wax autosuffisance loolu nag bokk na ci li nga xam ne moom la président Diomaye ak la coalition Diomaye président bokk na seen programme mooy bu ñu ñëwee 10% ci biir Sénégal yëpp dañ koy jagleel mbay mi kon na seen dal ci wàllu boobu te ngeen xam ne Sénégal autosuffisance amoon na fi li si Abdou Borom bi tegoon fii loolu rek motif la woon maanaam delluwaay la woon pour Sénégal copier ko ci yeneen zone yëpp yi nga xam ne Sénégal am na ndox am na suuf am na ay liggéeykat am na ay ingénieur agricole am na lépp kon volonté politique moo manqué kon ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax te xam ne la coalition Diomaye président bàyyi na xel loolu lépp incha allahu rabbi kon nag ki ñu jox kàddu gi mooy ki nga xam ne mën nañ ne moom mooy loxo ndeyjooru Serigne Abibou Mbacke mi nga xam ne moom moo jiite Touba ca kanam te ku wax Touba ca kanam xam ne aussi modèle de développement la boo xam ne joxe loo man ñu def ko foo xam lay kon Serigne Ousseynou ñaa la ñuy jox kàddu gi ñu may ko loxo tàggatal googu muy kilifa ci dëkk bi Serigne Ousseynou ñaa bu gis rek gis Serigne Abibou rakk la ci moom di loxo ndeyjooram Serigne Abibou ñaa à vous la parole. yéen ñaar ñii xool leen am na ku jaawale léegi moo lay wan lii après nga bàyyi moo lay wan asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh yéen bokki jullit yi fi teew bokki daal yi kenn ku nekk ñu ngi lay nuyu ci turam ak santam sëñ Cheikh dëkk bii nga dëkk bu jiitu nga fi ñëw tay la waaye tay la ko yàlla dogal sëñ Cheikh ci dëkk bii nga dëkk muy ci ñaari waajuram yëpp xaj na nag day jóg di wut adduna nag boo koy wut da nga koy tàmbalee ci say bopp yàlla dogal na tey jii nga fi ñëw bi nga fi ñëwee itam fekk nga fi say bopp dalal nañ la ci jàmm la ma la waxoon ba nga ñëwee kër sëñ Abibou dama ne ko sëñ Abibou ñun de buñ baaxoon politique ak Ousmane Sonko ñu ne ko suñ baaxoon politique day danañ leen politiqueal waaye baaxoowuñu politique am nañu ñaan gi ñu am nag mooy sëñ Abibou ñaan kam la ñaanaloon boole laa kam la boole loon te it amaguñ ci yaakaar ne da ko war ndax la la sëñ ko waxoon foo mën a taxaw ñu di ko seetaan ci assemblée bi la nga fay gis nga wax fa wax ju rafet doo xamante ne képp doon sa bopp dana ci sikki loolu nag muy sa cër ndax sëñ Cheikh ñi nga xamante ne bii dese nañoo xam sëñ Cheikh ak sëñ Assane Mbacke mi ànd ñi xam ne ñoom ñii ay kilifa lañ te ñoom ñi ñu àndal nag seen i doomi baay lañu àndal ak seen i doomi ndey bu doon ne tey jii kenn la dañ ci xool lu mat fukki sëñ Cheikh xool ci lu mat fukki sëñ Assane Mbacke ndax sëñ Cheikh ñii ci boppam waajuram ki ko jur sëñ Cheikh Absa moo ko jur sëñ Cheikh Absa sëñ waajuram moom mii sëñ Cheikh Coro ko jur sëñ Cheikh Coro sëñ Cheikh Absa sëñ Mor Anta Sali kon sëñ Mor Anta Sali mooy waajuru sëñ bu mag bi kon moom mii maami baayam mooy sëñ Tuubaa beneen ba ci dolli ko sëñ Assane Mbacke mii waajuram mu jigéen walif waajuram mu jigéen mooy sëñ Atiq Mbacke sëñ Atiq moom sëñ Fallu Xaadimu Mustafaa sëñ Assane mii waajuram mu jigéen mi ngi bokk ci sëñ Moroxee Bousso sëñ Moroxee Bousso mooy waajuram sëñ Moroxee Bousso ku dégg taarixu murit da nga dégg ñu ne yoonu murit yi ba ñuy sosu ba sëñ bi wax naan aw ma doom aw ma jarbaat aw ma rakk moom mii nijaay jooju moom moo waraloon ma doonoon jarbaat ba moo waraloon moo xam loolu kon sëñ Assane foofu la bokk beneen ba ca dolli ko itam mooy ñi mu àndal ñoom benn lañ xañ na adduna dañoo wax ne sëñ Tuubaa daa waxoon ne adduna bu wëlbatikoo da ngay wëlbatiko ànd ak adduna soo bañee adduna war la ba mu des mooy yàlla ndax wëlbatiku bu adduna xaju ci kaw kenn fii ñu toll nag dañoo toll ci réew mi ñi wax ne ñii dañoo sonn te it ku gis da nga ko gis ku xoolit da nga ko gis ku dégg da nga ko dégg xañ na ñun ci suñ jëmi bopp lu mel ni kii ñu gisagun muy Ousmane Sonko nii xañ na gisaguñu lu waragun ñun ñu ne war nañoo watal keneen xañ na ku dul moom ndax lii mu mooy wanagun ci ñun gis nañ ko li tax itam mooy gis nañ ko mooy adduna wër na fépp ba wëlbati ko adduna waat wëlbati ko waat tey jii rek nga déggaat ñu ne kañ doxaloon setal nañ ko kon ka ko doxaloon bu ñu waxee ne setal na ko itam moo ko doxaloon moo ko setal kon ko doxaloon setal na léegi itam mu mel ni am na ci ñu may jot ñu àggale suñu seet dëkk bii doon na dëkk boo xamante ni bii xañ na baaxuwuñ politique ndax li tax baaxuwuñ politique mooy dëkk bii ñu jëmi boppam lépp lu fi am politique andiwu ko fi lépp lu fi am politique andiwu ko fi musuma gis yi lu ñu wax ne politique moo ko fi def wala mu am ko fi muy benn maanaam lampe yi fi ñëw signé bi boobu fi indi beneen ba ca dolli ko mooy courant bi nga gis ni mu ñëw fi signé bi boobu fi indi poste santé bi la badaali bi doon wax nii signé bi boobu fi indi comme ku fi indi da ko jaayante Sëñ Tuubaa jox ko Sëñ Saliou Mbacké
mu yoon ne woon góornóor rek ñi nga xam ne ñoo seq wàllu docteur yi bii ñu ñëw fi ñu ko mu joxoon ko ngir Sëñ Tuubaa kon fii ñun liñ fi yaakaar xañ na sax nit yi adduna lañ ndax adduna lañ bokk dama ko ñu àllaaxira waaye fii lépp loo xamante ne bii nit ñi taxaw nañ wax ko fi ba ne politiciens yi ñoo ko fi waxoon tey jii loolu noonu gisaguñ ci loo xamante ne bii yoon yi ñuy wax nii fi mu toll nii yoon yi ñuy wax boo xoolee yoon yi soriwul boo ko nattee 5 kilomètres lay doon maanaam buñ kër Sëñ Cheikh Daaru Rahmaan ba àgg ca toolu Sëñ Cheikh bi nekk gannaaw dëkk dañoo wax ne 5 kilomètres lay tolloo ndax mos nañ ko natt la tax ñu mosoon ko natt mooy ki nga xamante ni moom la yàlla jox mu nekk ci yoonu murid yi moo ko nattul woon bañ ko nattee nga xamal si ne bi nga ko 5 kilomètres lay tolloo moo xam ne nañ ko dimbale jaarale ko ci buñ kër Sëñ Cheikh Daaru Rahmaan boobu Sëñ Cheikh ànd foofu yi ñu toll nii kañ la yoon yi itam bu ñëwee alhamdulilah rabbil alamin ci yéen su ñëwut itam te la suñu bi doon wax ne ne suñu borom dana kon incha allah taala kon sant nañ leen bu baax a baax gërëm nañ leen beneen bi ci loolu li koy itam mooy wàllu ndox mi ñuy wax nii wàllu ndox mi jafe na jafewut a indi ndax li tax jafewut a indi mooy teew bi nii di toj wal bi di ko di dugg ci biir dëkk bi di yàq tool yi jàmbur yi xaj na tey ngoon ëllëg suba waaye gisagul ci loo xamante ne bii lu ko firndeel xaj na ndox yi buñ ko defoon ne raakool ay teew mu dugg ci biir dëkk bi ñu filtré ko waa dëkk bi di liggéey xaj na mooy gën leneen lu dul wala ndox mi di yàq tool yi jàmbur yi xaj na métti na loolu la sant nañ leen baax gërëm nañ leen ndax koor gi ngeen jàppandeel ak fi ngeen nii beneen ba ca dolli koy tax mooy yow moom boo diggee da nga jaar fii ci bàyyi fa soog a jàll yow loolu moom ñoo ko wax sax yow liñ bokk jërëjëf sëñ Ousseynou kàddu yi am na solo kon nag dañuy njëkkante ak waxtu wi jox soxna Daba Diop mu wax ci kàddu jigéen ñi ngeen may ko loxo soxna Daba nag na gàtt te saf na gàtt rek te saf soxna Daba. asalaamaaleykum maa ngi leen nuyu di leen ziar kenn ku ne maa ngi leen nuyu sa tur ak sa sant di jéggulu nag di balo àq di leen bal àq di sant yàlla di sant sama sang ba ndax su ma bàyyiwul du ma ñëw fii ndax sama biroom bii ngeen gis te xurwa laa jëmoon di wuti lu ma suuree reer ma dégg ñu ne waa kër Sonko ñoo fi ñëw ma tàggu sama sang ba mu ne ma demal ndax ñun Sonko jaral nañu lu ne Sonko lañ gëm Sonko moo ñu sax Sonko moo ñu ñëw mais wax ci kàddu jigéen ñi nag nax yi ak wor yi dañ cee sonn paase nañ ay nax paase nañ ay wor nekk nañ xale nekkuñu xale ndax ku làq ñeent fukki at ak nangam nekkutoo xale paase nga ay fen ak tappale maa ngi jégalu ci kàddu gi ma bëgg nag ñun jigéen ñii jigéen ñaa nga ne taxaw kenn ku ne bàyyi nga sa yitte ca kër ga bàyyi say xale ñii dañoo dénkaane xale ñi ñu boot bëgg nag ku ñu dimbali financement yu liggéey lañ bëgg ndax jigéen doog ko xam liggéey lañ xam naa ji di ko fi teg jigéen la te doole jigéen bëriwut suñ sang yi lañ yaakaar suñ sang yi amuñu ndox muñ mën a liggéeyee dañuy jëmbat muy dee nawet bi dañuy bay noor di bay nawet ku ne xam ne jigéen bu yeewu 4 heures du matin jàmmaar nga 4 heures du matin ma nga ñu fekk te kurwa ñu war a dem Touba parce que yéene liggéey ñàkk jariñu moom lañ xam duñ sàcc duñ njaalo duñ fen duñ tappale liggéey lañ xam ñuy jàppale yi jàppale mbootaay gaa ngi nii bu yeboo ma ne ndokk ñeenti mbootaay am na fi te genn ku ne bu tegee Sonko loxo rek mu dem genn mbootaay rek bu tegee Sonko loxo mu dem ñun nag ku ñuy dimbale nag ñuy dimbale ndimbale nga fekk loxol borom da ngeen ñuy jàppale ñu xam ne lii teg ko suñu loxo yéen a ñu jàppale lii ñu mën leen a jàppale jàppale ja waxe kese moom ñun jigéen ñi moom man maa yor seen baat dootuñu ko def su ngeen bëggee ñu jàppale da ngeen ñuy dimbale yoon wii dañuy dem Touba ba 1 heure ñu war a taal añ oto bi day foncé dañuy puus ba ñoo ñëw di taal 2 heures jot loolu métti na ci jigéen métti na barki démb comme tega oto bi ci guy gi la yendu nit ñi dañoo jël seen dugg yi ñii yenu ñu mënta yen ñu toog fa di xaar bopp tëllu leen indi jàppale leen ñu yërëm ñu waaye daal ñun ay nax ak ay fen ak tappale ñoom jóg nañ Sonko nag moom teg nañ ko loxo ñàpp te gisuñu lu koy dindi ca kaw ca kanam rek macha allah yal na yàlla faj ca. tubaarikàlla macha allah tubaarikàlla macha allah. jërëjëf soxna Daba Diop kàddu yi rafet na soxna kàddu yi rafet na am na solo kon dañuy jox kàddu gi le directeur campagne monsieur Mouhamadou Lamine Bara Lo mu ñëw tontu ci yenn interpellation yi nga xam si ni gars yi interpellé nañ ko ci lu jëm ci wàllu ndox mi
lu jëm ci wàllu courant te nee dafa am ay question yoo xam ne dañ ko posé bëggee tontu Mouhamadou Lamine Bara ñëwal Mouhamadou Lamine Bara Lo Mouhamadou Lamine Bara Lo ndeysaan mi nga naan tàcc leen ko waay ma leen ko defal bu baax a baax a baax mu jiite mouvement Farlu nekk directeur campagne bu commune bu Touba. jërëjëf Mansour asalaamaaleykum waa Ndok ñu ngi leen di ziar bu baax te du jéggalu ci guddee gi di nuyu waa délégation coalition Diomaye bi yëpp di am mbégte tey jii nag nekk fii ci Ndok mbégte lu rëy te ku xam histoire Ndok xam histoire Darou Rahmane moo teewee fii tey ci coalition boo xam ne liggéey ak valeur la woote di nga xam ne yaa ngi ci dëkk boo xam ne méngoo na ak loolu di am mbégte di waxtaan ak yéen waaye damaa jàpp ne lu bëri ci la gënoon a waxtaanee intervention yi fi jàll laal nañ ko ndax boo ñëwee Ndok xam ne dëkk bu tàmm liggéey la seen responsable jeune bii déglu naa ko jàpp naa ne ku mat a jàppale la ndax lépp luy préoccupation jàpp naa ne yëkkati rek suñu yaay booy yi jàlloo si li mu wax leer na lu ndaw rek laa ci tënk Ndok liñ kaa xam ci maraîchage mbayum noor te defe naa taarix la fi waaye nag tey jii jàpp naa ne mbay moomu am na ay jafe-jafe bi ma ñëwee biñ toogee le temps ñuy commencé damaa dugg di waxtaan ak ay jigéen soxna ñuy fa tànjam defe naa mi ngi fee toog ñuy dégg ñu yaatal lu bëri ci tolluwaayu dëkk bi ak seeni jafe-jafe waaye li nga xam ne jàpp naa ne tey jii mooy urgence dëgg ci dëkk bi te ñun ñëpp tey jii bokk ci coalition bi war see taxaw mooy wàllum ndox mi rawatina ay forage ngir liggéey ci toonu noor yi maraîchage ndax problème bi nekk ci ginnaaw mooy fii nii ay nit dem nañ bay ñàkk seen suuf ndax amatuñ doole continuer seen exploitation te loolu nag bu ndox mi ñëwee dina tax ñooñu ñu mën a téye seen suuf mën a téye seen exploitation démb ba léegi ñu ngi wër ci dëkk bi suñu Moustapha Diouf daa am luy wax loo xam ne ma kaa jàpp depuis démb ba léegi mu ne bu ñu bëggee dëkkuwaay yomb Dakar nañ jàppale baykat yi waaye bu ñu bëggee doomi Ndok bañ a toog dëkk bi bañ a génn dëkk bi man fee toog seen wetu njaboot nañ déclare maraîchage ndax tey jii li ñu génn yëpp lañ amoon démb seen baay amoon tey amuñu ko moo tax ñuy génn ma jàpp ne nag Ndok tey jii bu dee nekk Touba nekk département de Mbacké nekk ci marché boo xam ne ñi fi nekk mën nañ 1,360,000 personnes te Ndok am capacité fournir leen ci ay produits Ndok mooy dëkk bi war a naat ci département bi loolu nag ak tontu am na ci biir programme Diomaye ndax Diomaye ci biir programme moom mi dëkk ci dëkki kaw yi xam na ne ndox problème bu rëy la moo tax ci biir programme bi dañoo def accent bu rëy ci hydraulique locale pour xamal leen ne lii ngeen di jooytu Diomaye am na luñ ci wax ci biir programme am te ñun ñii incha allah rabbi le 24 mars bu leen di votalee ba Diomaye gañe loo xam ne ñun ñëpp ci ngor waaye ci teraanga dinañ ànd xeexu ngir am ko mooy lu jëm ci ndox moomu incha allahu rabbi léeg-léeg ci des nag mooy yoon te yoon diggante Ndok ak Touba bu ñu ko defaree defar nañ ko waa Ndok waaye defar naa waa Touba tamit lañ ko defaral ndax diñ ñaan infrastructure de développement ne les routes du développement te route bii ngeen wax nga xam ne économie moo ko lal nga xam ne lu ñu consommé Touba tous les jours mooy fa a jóge dem fa yombal consommation Touba yombal lekk ak naan Touba mooy defar route boobu moo tax incha allah rabbi coalition bi ni mu ko waxee xam ay priorité am na aussi fii nii pôle de développement ci pôle de développement boobu ku nekk am na loo ci mën a joué bu fekkee Touba commerce la bu fekkee Touba industrie lañ ko bëgg Ndok bii bu ñuy joué ci rôle ci wàllu agriculture ci wàllu maraîchage moo war a doxal industrie yëpp moo tax waa Ndok fi may tëjee mooy xam leen ne coalition Diomaye bàyyi na leen xel waaye nag incha allah rabbi victoire bi bëgg ci département Mbacké ñun de commune Touba am nañ ci yaakaar bu rëy fi ñu jaar yëpp am nañ ci yaakaar fi ñu ñëw tey jii aussi déglu leen am nañ ci yaakaar kon nga la yéen aussi le 24 mars na ngeen fexe ba nit ñi génn voté ñu voteel Diomaye ñu sécuriser vote bi ba nga xam ne ba Diomaye jàllee premier tour incha allah rabbi duñ commencé mettre en œuvre programme bi li nga xam ne Ndok yitte woon na ko te ñun ñu bàyyi ko xel incha allah rabbi di ngeen ci jot bu baax a baax di leen sant di leen gërëm. jërëjëf Mouhamadou Lamine Bara Lo defe naa ne li ñu doon doyee mate nga ko ndax interpellation yi amoon
indi nga ci ay tontu kon nag ki ñu bëgg a jox kàddu gi mooy honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké dama bëgg ngeen taal lamp yi ak bracelet yi ñu may ko loxo jox Serigne Cheikh Mbacké Serigne Cheikh Thioro Mbacké kàddu gi mu yëkkati jotaay bi Serigne Cheikh bismillah